ñaanal képp koo xam ne tooge nga bërëb rek wuutu sa sëriñ wala sa maam ci toolu lislaam ñu ngi leen di sant di leen di nuyu bu baax di leen di ziar waaye di santaat suñu borom tawfeex bi ñu defal ñu dellu si waat si bés bi wax jotaay bi nga xam ne daan nañ fi toog as biir di géjoon fi nag te mu may ñu dellu si waat di toogaat fi di waxtaane borom bi subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ Tuubaa gaa yu baax kon loolu tawfeex la boo xam ne moom moo ñu ko baaxee nga xam bu ñu waxee tawfeex moom bañ ko amee rek bañ ànd ak sëriñ Tuubaa bañ ànd ak sëriñ Tuubaa rek dañ amoon tawfeex ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa waxoon ne ñett moo am ku am tawfeex ak ku ñàkk tawfeex ak ku texee di ki am tawfeex mooy ñi nga xam ne ñoo nangu sëriñ bi ànd ak moom ku ñàkk tawfeex mooy ku ko jéem a wutal moroom ku texee di nag mooy ku ko bañ Sëriñ Tuubaa bu ñu waxee mooy koo xam ne xam Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa ku ko xam doo ko bañ ku ko xam doo ko bañ kon loolu dañ ciy sant suñu borom bu baax nga xam ne oustaz ubbil nañu yoon bi nga xam dinaay faral di wax ne man de xaw ma lan la waaye damay toog ci kanamam doo mën a waxtaan doo ko waxee yaakaar naa parce que moo wax ne loolu de moom du yow kese waaye buñ toogee nag ñu jox ñu kàddu li ñuy waxal dañ ciy sant te dañuy am fitu wax tamit te xam ne moo ñu wax lool bu ñu wax looyee nag waratuñu am dara la ñuy tiit wala la ñuy ragal dañ ko def comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee woon wala buñ ko deful ni nga ko bëggee la def rek mu jéggal ñu ko te xam ne nam ko mënee mënewuñ ko noonu wax na si yàqu-yàqu jamono fiñ si toll ñu ngi siy gis loo xam ne na ko sëñ Sàmbay waxee woon radiyallahu taala anhu ne jamono ji léegi boo siy dox da ngay gis ay mbir yu xew yoo xam ne da ngay bëgg a jël ndox mu tàng sotti ko si say bët boo doonee ko am xel nag ñooñu di ko def nga yërëm leen boo doonee ko amul xel nga daal di leen a sikk dañ leen di mere buñ tollee si jamono ji mel noonu nag ku nekk war a jàpp sa njaboot dugal leen si asruq tënk leen si li nga xam ne moo di diina islam yar leen ca ndax yaru jamono ji ñu toll moom dong moo mën a dimbale doomu aadama te Sëriñ Tuubaa dafa wax si téere bi lu ma ne teggin mooy ñàkk teggin moo gën a bon si bépp mbir adam aqbahu min kulli shay ñooñu nag nga war a xeex ak ñoom ba nga xam ne da nga fexe ba ñëw si li nga xam ne moom nga bëgg di ko contrôler jamono ji nekk xool si lu muy nekk oustaz wax na ko xool ñi nga xam ne ñoom lay àndal ban waxtu lay dem ban waxtu lay ñëw fan la demoon waaye ba mu bàyyee si li ma bëgg orienté woo ko dina toll koo xam ne da nga ko bëgg a defal mu tëla ndax day wax ne jubbanti it day fekk muy tooy waaye bu demee ba woowu boo ko bëggee jubbanti day dam mu dong waaye du jub kon moo doon tout tànk di lu ndaw si saroon tànk nga koy defaat loolu ci jëkk bokk na ci tànnal ko ndey ju baax boo ko tànnalee ndey ju baax ndax al ummu madrasatu bani ndey mooy école gone yi ndax mooy juróom góor yi nga xam ne day xëy liggéey wala xëy wuti li nga xam ne moom lay dundale njabootam kooku su xëyee bàyyi na ko soxnaam moom mu war a def ci njaboot ji soxna si bu doonee koo xam ne ku juble woon nag dana mën di ko toppaloo di ko teg si yoon di ko si yar waaye bu doonee ku jub foofu dana sooxe su ko yàlla dimbale nag mu yar ko ba nga xam ne war naa jot dem dalli nga yóbbu ko ca daara ja wala ci école ba mu fay jàng nag am na njàng
ci islam am na njàngum adduna bu ñu waxee njàngum adduna mooy njàngum nasaraan bi waaye nag ñaar yëpp bis nekk baax na ndax jamono ñu toll nii képp koo xam ne dangaa fay da njàngul islam bi rek te mosoo ca lale ñoom dañ la nax waaye pour nga xam ci ñoom dara il faut nga jàng li xam ne jàng nañ ko ba noppi li ñu soxlawul nag mooy diine islam yow nga jàng maîtriser ñaar yëpp boobaa da nga mën a garder la sa islam ba mu wér te ñoom duñ la fitnaal benn côté bu jàngee ba xam fekk mu fekk ci daara ji nekk koo xam ne ku jubloon mën koo teg ci yoon jàngal ko bu dellu si waatee si way juróom dina neexa li nga xam ne moo si des dina neexa matal waaye yii nga xam ne moom laa limal benn bu si manqué rek day doon ab kenn boo xam ne daanu na si mbaar mi ko mbaar côté boobu dina des kon nañ leen yaraat teg leen si yoon jàngal leen li nga xam ne moo di lislaam ñu dund ko bëgg ko ndax nit si nga xam ne li nga xam ne moom la dund si lay dee li ngi dee si lay dekk yamutu maru ala ma asa alayhi wa yub'asu ala ma maat nit ki lim dee si lay lim dund si lay dee lim dee si lay dekk te nga xam ne dem na ba dékkaajee suñu borom suy taxawee nekk di tëdd nekk si lalu faat lépp lam gënoon a bëgg si àdduna moom lay gën a bañ ndax nga xam ne loolu moo duggoon diggante ak jaamu yàlla te loolu jëmul kër fii rek la koy bàyyi moo xam alal la moo xam ay soxna la woon lépp lu mu doon si mbiru àdduna fi nga koy bàyyi gis nañu fi bataay yi ñu yor ay millions bañ dem ba ñuy dem dañ ko fay bàyyi kenn jëlul million bi kenn ne dañ ko suulaale te kër googu ku nekk war a xalaat dañ fa dem boo fa demee lu ñu jëf ju baax du la fa jëriñ sëñ ba njaxat dafa wax ne adduna kër la bu ñuy sakkoo lu nekk te am alaxira du kër pay jëf ji yiw du fa doy comme jëf ji yiw du fa doy nag te xam nga ko kon fii ngay liggéeyee jëf ji yiw ji boo demee foofa mu mën laa jëriñ waaye lépp loo mën a liggéey fii lu neex suñu borom day yàq sa temps dong da ngay perte sa temps te temps lu seer la kon ku nekk waxtu bi nga xam ne moom la suñu borom bàyyi diggante ba nga bañ la tuddee liir bi ak bi ñu la tuddee néew bi war nga fay def loo xam ne dana gërëm loo suñu borom ndax dee dafa doon loo xam ne dafa jege doomu aadama bi tax dafa jege doomu aadama bi xam yow xamoo sa dund kañ lay jeex xamoo boo xëyee balaa tisbaar jot nga faatu wala boo gontee balaa timis jot nga faatu wala boo tëddee balaa bërsëg jot nga faatu kon nag jaam bi waxtu bu nekk war na di xalaat loolu nga xam ne mooy dee bàyyi si xelam bés bu nekk mu yaakaar ne jant bi balaa moo soomu dee ndax loolu donc mooy mën a tax mu jaamu suñu borom nit ki fekkee mu ngi def dee si xelam di ko fàttaliku dana tax du mën a fàtte suñu borom du ma fàtte jaamu suñu borom ndax day xam ne bu deewee ginnaaw dee dara dootu ko fa jëriñ lu mu jëfoon kon nag dina farlu jëf loo xam ne bu dee dina ko dimbali te al mawtu baabul kullu naasin daaxilun te loolu bu ñu ko waxee képp ku am xel du la jaaxal rasulullahi muhammad alayhi salaatu wasalaam moom moo gënoon ñëpp te nga xam ne jaar na si ñeneen ñu baax ñëpp jaar si kon ñooñu nga xam ne ñoo fi jóge te gën doon ay jaam yoo xam ne suñu borom da leen la gërëmoon su bu leen suñu borom jëlee kon rawatina yow mi nga xam ne nekkaloo fi suñu borom dara lu dul nekk si loo xam ne neexu ko guddi ak bëccëg ko jaam suñu borom jaam bi waru koo fàtte benn yoon waru koo sàgganee ndax bu ko sàgganee tamit bu ëllëgee da koy rëcc doomu da koy rëcc kon li nga xam ne nag moom moo la war a jëriñ gannaaw faatu boo ko jëlee teg ko ne nekk si loo xam ne lu la neex la bu ëllëgee lay xew buñ duggee suñu bàmmeel fàtte nañu nekk suñu àdduna lay xew boo dekkee jëm ca la nga xam ne moo di bàng ma lëndamaay ba nga xam ne keroog kenn ku nekk sa leeru ngëm moo lay niital fàtt nañ la fay xew
lay xew buñ taxawee te naaj bu tàng ñii nga xam ne dañuy ñàkk ba rot ci seen ba lab ci seen biir ñàkk ñii ñàkk ba seen ñàkk ci toll leen si ay tolluwaay ñii ay oon si oom yi ñii si digg nit ku nekk ak xala sa bos toll loolu yëpp ñu fàtte ko dëgg man àdduna bi nga xam ne dara nekk fi luy jëriñu jaam yi lu dul lim fi war a yóbbule ëllëg Sëñ Tuubaa bi mu xoolee àdduna ba nga xam ne lu ñàkk solo la dafa wax ne aqassu min dunyaahu zaadi lil jinaan àdduna xool naa ko mu ñàkk solo lool bariwul njëriñ waaye li ma fa war a jëriñ fii laa ko jëlee kon mun a coppet ab yóbbal boo xam ne dana ko yóbbaale aljanna kon kenn ku nekk war ngaa xool la nga xam ne moom moo doon sa yóbbal nga jëlee ko àdduna bi yóbbaale ko suñu borom ndax jaam bi nga xamee tab bi nga si biir bàmmeel malaaka suñu borom mi nga xam ne moom la ñëbal ndax nit ki bi nga xam ne dañ ci ko ba noppi rek ña koy indi woon bu ñuy dellu mu ngi dégg seen tànk yi ñoom ginnaaw bu noppi nañ si ñoom rek malaaka yi ñoo des ñeele dañuy wàññeeku ñii di ñëw di dégg tànk ñele di dégg tànk ñuy xotti suuf si ñëw si moom kon kooku ginnaaw bi nga xam ne mu ngi si àdduna bu bàyyee loolu xel sóoraale ko du nangu mu jaay diineem jënde ko àdduna du nangu jaay alaxiraam jënde ko àdduna dana jaamu suñu borom liggéey ci toolu lislaam loo xam ne bu demee sax ñeneen mën na koy jëriñ ndax ki nga xam ne mooy liggéeyal suñu borom war naa liggéey loo xam ne daa war a dem loolu lekk di dox di jëriñ ay jaam ba tey nit dana dee si kéefër dekk waale ab texe lan moo koy waral lu mel ne que defoon nga garab boo xam ne dafa am meññet ay nit di si jëriñu di la ñaanal fekk yow bi ngay dee atte woon nañ la si ñu texee di ñu lay ñaanal si ginnaaw loola ba nga mujj doon bu texe wala jëlam nga garab boo xam ne dangaa def ca kaw loo xam ne day jëriñ picc yi nga xam ne day ñëw di fa naan picc bu si naan nga am si tiyaaba ci suñu borom loolu dem ba nga xam ne def la yokk ay yool ba nga mujj doon si ñoo xam ne ñu texee lañ ngay bokk kon boo jëfee war ngaa farlu jëf loo xam ne da nga dem jëf di wéy boo jàngalee benn arab dem moom mu def fa jàngalewaat arab booba kam ko jàngal moom dana si am tiyaaba waaye yow mi ko jàngaloon ba jàngale ko moo yow dina si amaat dara kooku boo jàngalaatee keneen nga amaat si dara moom mu am si dara ilaa axiri ji yoonu lislaam boobu nag kenn ku nekk war a jël sa bopp bay si sa kem lay kàttan nga xam ne bu ñu waxee bay yoonu lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko njëkkee si xeex ak ay noonam ndax bi ko suñu borom yónnee mu nekk di woote ak diir woote boo xam ne da koy nëbb nangu mu ko feeñal si kaw ndax yéefar yi gëm nañ loo xam ne neen la te yonent bi war na fay jëlee neen indi ak dëgg jaa al haqq wa zahaqa al baatil fa inna al baatila kaana zahuuqa te si moom lañ ko war a jaarale ba tax mu xeex ak ay noonam lu mel ni que xasatu Badar xasatu Uhud ba samp li nga xam ne moo diine lislaam bi mu ko sampee nekk ci ba war a dem delloo ci suñu borom woon ko si ginnaaw njaboot xeetam li nga xam ne noonu la ñu mel si ginnaaw yonent bi daal di jooy wax ak Jibril ne ko naa bu woon nga wax ak suñu borom mu ne ko lan moo xew mu ne ko kay ko ummati min ba'di sama ñooñ lan la ñuy mel nan la ñuy def si sama ginnaaw ndax gis naa loo xam ne kat lu ñëw si ñoom la nga xam ne bu nga doon misaal borom kër goo xam ne dafay génn këram gis ab jaani njàngoor wala gaynde di njëm si njabootam te mënatu koo delloo moom moo dem dugg diggante njabootam ak lor googu te loolu moom dina si ma il faut ñu yegg si moom kooku dana jaax Jibril ne ko waxal ak sa borom dara do ko dox seen diggante suñu borom ne ko tuubaa liman balaxa ñaata rabi'atin ba'da al
loolu si tënk mooy taxe ñeel la képp ku jamono teg Sëriñ Tuubaa ba mu alsee fekk toolu islam bi gaa ñu baax ñëpp bayoon si ndax mooy li mu wax ne ku nekk war ngaa jël sa bopp bay ci toolu islam ku nekk bayoon ci tool bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël bay tooyam ba mu set mu bàyyi ko fi waaye ginnaaw gi amaat na ñax boo xam ne mu ngi bëgg a lekk gàncax mu fas yéene yeesalaat loola nga xam moom bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon taxaw si biir tool bi xool wet bu nekk mu bari ñax lool mu ne Yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam nasaafatu kulli min al-laxwi tahara ñu ne ko kon moom mën na koo fay mu ne ko kay wa sunnatuhu insa rabbi ubayyin sunaam si kat naa ko yeesalaat ba nga xam ne dina mel na melaatoon dina melaat na meloon ba'da salaati la tazul bil aali wa sa'bi udul wa bi yajadil sabil bila alan awalan waaye duma nooru kenn du ànd ak metti du ànd ak coono loolu waral mu jàmmaarloo ak noonu lislaam ñoom ñu dëgmal lii moom mu dëgmal lële te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme suñu borom neewoon na ko jaa al haqqu wa zahaqa al baatil comme Sëriñ Tuubaa tamit dafa yeesalaat loolu comme moom mooy ki nga xam ne moo ko fas yéene yeesalaat yoon bi te jël na engagement ba noppi Sëriñ Tuubaa kon dëgg neen dafa war a màbb dëgg jëm si kaw ndax dëgg moom lu mu yàgg neen lu mu yàgg day mujj suufe day mujj màbb waaye dëgg moom lu mu suuf day mujj kawe di liggéey suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loola ba am si lu mel nii nag defar ay nit ay mbooloo yoo xam ne kenn xamul ñu toll nga xam ne ñi mu defar kenn ku nekk si ñoom boo bokkutoon ak Sëriñ Tuubaa jamono mën a am kilifa kenn ku nekk boo bokkutoon ak Sëriñ Tuubaa jamono doo am kenn ku la yëri foo nekk dañ fay fees del Sëriñ Fallu doy na si misaal maam Cheikh Ibrahima Fall doy na si misaal ila axiri mu defar leen nag def li nga xam ne mënoo suñu borom bëggoon moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon moo taxoon mu jaaxle bay xalaat ay nitam ci ginnaaw loolu yëpp mu defar ko bu ñu bëgg a toll boo xam ne nag dañuy yàq diine ji yàq diine nag kenn ku koy def sa diine nga yàq waaye diine l'islam bi kenn mënu koo yàq waaye képp koo jublu rek sa bos nga yàq waaye yow yaa ci mujj yàqoon ndax suñu saas mi def ma mos a wax ne Sëriñ Omar Fall dale doon wax ne am na ñoo xam ne dañooy dëgg man safara bi daw ay xël te kenn mënul daw ba dab leen safara rek la ñuy dab tey may xalaataat wax ji ma ne loolu day daa mel ni am na lu xaw a niroog moom am na ñoo xam ne jamono ji nekk ni ñoom ñu ngi biir safara te ku leen moytuwul ba ñu lonkante ay baaraam ñu xëcc la nga tàbbi biir ku daw jëm dafa safara nag te kenn mënu ko woññi mat naa moytu si tuwa wax na si Masaalikul Jinaan kul maa sita taf'al mislahu wa qalla man sita taxdusat lahu nit ki nga xam ne dafay def lu mu jot lekk lu mu jot jëfandikoo nun ne xolam di mel loo lekk balaa moo rees rekkoo lu araam la wala mooy lekk boo xam ne lewu la balaa lekk boobu di rees doo ñaan ñu nangu ko doo julli ñu nangu ko te dalee mooy suñu borom rek ndax li nga lekk moo lewu waaye boo xoolee ki nga xam ne moom ngay àndal nag du àndandoo bu baax da ngay mujj mel ni moom te doo ko yëg ki nga dëndal mu tegg soom boo xam ne ay nit dañuy fecc yi ngay day fi nga toog balaa nga su doo ko bàyyiwul yi ngay jékki-jékki dégg nga sa tànk yi te doo ko yëg kon nag kenn ku nekk war ngaa xool fi ngay àndal loolu bu ñu ko waxee yaakaar naa ne ndaw ñi lañ si jublu ndax yàqu-yàqu jamono ba sëñ Tuubaa di wax ne haza zaman aqtaw min kulli aqtaw zaman
jamono ji moo ko gën a bon ci jamono yi ba ko Sëñ Tuubaa waxee yàgg na lool te bés mu nekk ñu gis loo xam ne da koy gën a yeesal day gën a yeesalaat bon yooyu kon nga kenn ku nekk ku am xel war naa farluwaat ci sa diine farlu si jëf loo xam ne lu neex suñu borom lay doon moytu tere yi hikmatu seex Sëñ Tuubaa wax na si ne teggin ñaar la teggin sa diggante ak sa borom ak teggin sa diggante ak nit ñi waaye mu ñaar teggin sa diggante ak sa borom xaaj ko ñeent wax ne bi si njëkk mooy topp ay digleem bàyyi ay tereem suñu borom wax na sax mooy ittaqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun ragal leen yàlla te bu leen dee mukk lu dul ne da ngeen a nekk ay jullit kon ragal suñu borom jaam bi da ka war a def ittaqullaha haysuma kunta waatbi'il hasanata sayyi'a atba'uha wa xaaliqu naas bi xuluqin hasan moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadis bi kon nag topp ay digleem bàyyi ay tereem beneen ba ci topp mooy sant ko ci xéewal goo xam ne jox na la ko wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis beneen ba mooy muñ balaa boobu la teg suñu borom dalaa teg balaa nga muñ ko sant lii de suñu borom bindoon na ko ci azal kon nag li ma ci war mooy sant ko ci rek xam ne fa'aalun limaa yuriid lu ko neex lay dogal ci jaam ne te kenn du ci mën dara boo xamee loolu nag lépp lu mu dogal ci yow sa xol sedd si nga sant ko boobaa mooy far loola te suñu borom bi buñ ko santee daf ñuy dolli kon na topp ay digleem bàyyi tere topp digleem mooy bis njëkk ñaareel ba mooy bàyyi ay tere ñetteel ba mooy sant ko ci xéewal ñeenteeloo mooy muñ balaa mu ne Sëñ Tuubaa indi ne mooy teggin ci diggante nit ki ak suñu borom yàlla na yàlla dafa jàmm dafa ñu tawfeex ñu ngi santaat bu baax di jéggalu kàddu yi nga xam ne suñuy jëwriñ toog ñuy rotal ay kàddu dañ si lot lool waaye comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek ku ñu wax loo moom wax rek moo la wax ñu ngi leen di sant bu baax nga xam ne li si jublu dong mooy dañoo toll si jamono joo xam ne nit ñi dañoo daw dëgmal àdduna dëgmal foo xam ne dara nekku fa fàtte seen alaxira te alaxira doon loo xam ne moom mooy jëriñ jaam bi fii daa nekk kër rek boo xam ne dañ fiy jaar ngir faggoo fi ak loo xam ne dañ ko yóbbuloo ci sababu yonent yàlla Aadama si digle ndogalu suñu borom ndax Aadama biñ ko waxee ne bu yonent yàlla Muusaa waxee ne yow lu tax nga mooy suñu borom ba mu wàccee si adduna bi nga xam ne bu nekkuloon loola biir ajal lañ juddoo yonent yàlla Aadama da ko wax ne ndax dañ ma yeddu loo xam ne yàlla bind na ko laata muy bind jaam yi dogal boo xam ne suñu borom dogal na ko avant moo dogal jaam avant moo bind jaam yi Musaa dafa daal di noppi kon nag loolu mën nañ see bañ a diingat yonent yàlla Aadama fexe nag wut loo xam ne bu ñuy dem dañuy diisal gan suñuy bàmmeel si yiw leeral suñu bàmmeel dara du si jiitu jàng alquran dara du si jiitu jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi wala xasaayida Sëriñ Tuubaa yi